يا الله يا الله الله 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 يا الله يا أما أبو بكر فنعم السيد سرير من سر وسكى أسعد لا يا أبو بكر فنعم السيد في ميسان كنجا وسكى أسعد وخلال أبو بكر فنعم السيد سرير من سر وسكى أسعد لا يا الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ميغي سانتات يالا بو باخ دي جولي سي سيدنا محمد di nuyu mboolem jaamu yàlla yi sell yi fi toog yëpp kenn ku nekk ci turam ak jëmmam di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi fuglu xadara bi ak fépp foo mën di nekk ci aalam bi di la nuyoo jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi taxee te mooy jëmmi Seydina Muhammad di ndokkeel ki fi jaar léegi mooy Seydi Abdou Thiam ci kaddu yi sell yu rafet yi fi wax kaddu yu tegu ci xam-xam loo xam ne képp ku sa xol fattuwul rek da nga xam ne lii moom mënatu yàlla la war nga xam ne sang jaay moom léppam rek dafa rëy amut lu ndaw ku amul lu ndaw nag yaakaar naa boo bëggee lu rëy ñëwal ci moom pour nga mën a am lu rëy ñu ngi gërëm yàlla bu baax ci xadara bii nga xam ne lépp loo xam ne moom la yàlla digoon jaam bi fi lañ ko fekk bàyyi doon wax naan wakata zairuna min kulli ufuqin wajadu waada sadiqin laa yaminu fekk nañ waxu waajoo xam ne waa ji dëxal ak waajoo xam ne lépp lu mu wax rek dëgg la kooku du naral yàlla mukk lépp lu mu wax rek dëgg la boo ko wéetee rek dafa fekk ne da nga am problème rek waaye bis boo wéree da nga xam ne góor gi wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun allamahu shadidun zu mirratin wa huwa bil ufuqil summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni fa awhaa ila abdihi ma kasaba al fuaadu afatumaarunahu ala ma yara afatumaarunahu ala ma yara ndax da ngay weranteeg moom di dagg santeeg moom ci li mu gis moom moo gis yéen gisut mu gis di wax ngeen naan du gisoo kon nag am lil insaani maa tamanna yàlla dafa dem parce que am lil insaani maa tamanna loolu mooy nit ñi luñ bëgg nit ñi luñ bëgg nit ñi lu ñuy bébé luy seen problème waaye nag fa lillahi al-aaxiratu wal uula yàlla bii mooy ësal mooy ëpp fa lillahi al-aaxiratu wal uula
yàlla bii mooy ësal mooy ëbët yàlla nag lotise na mbir yi ñaara fi ne alquran nee na wa maa yajhadu bi ayatina illa alkafirun dama bés kere moom wa maa yajhadu bi ayatina illa alzalimun ñaar rek kay wetti yàlla mu ne sama aay yi kenn du koy weddi lu dul yéeféer yi yéeféer rek ñooy wen a weddi aay yii tey waaye mu dema bés kere mu ne wa maa yajhadu bi ayatina illa alzalimun tooñkat yi rek ñooy weddi aay yàlla yi te ñaar ñii noo fi nekk ñaar ñii la bàyyi wax ne isnaani laysa wala bi tariqati fii majzuubun lam yasluk wa saalikun lam yajzub ñaar ñii kii kaafir la kii zalim la yéeféer mooy kuy yée xanaa yàlla alquran bu muy jàngale luy yéeféer dana wa aradna jahannama lil yawma idin lil kaafirina ardan الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري نيغا خامن سين بët dañoo muur dañoo am kiiraay ci tudd man yàlla ñi nga xam ne seen bët dañoo am problème dañoo am kiiraay ci gis man yàlla ñooñ ñooy yéeféer kon nekk tey yéeféer nekk di benn kuréel da nga gis kuy julli di war def lépp fekk yéeféer am na kuy julli def lépp fekk yéeféer la yéeféer mooy ku am xiyaab digganteem ak yàlla wala Cheikh Tidiane wax na al insaanul mahjuub nit bu nekkee yéeféer ñu yiir ko yàlla du nit innamaa huwa yashbihul insaan dafa nur nit rek kon yéeféer mooy ku gisul yàlla moo tax yàlla ne wa aradnaa jahannama yawma idin lil kaafiriina ardan allaziina kaanat a'yunuhum fii ghitaa'in an zikri wa kaanu laa yastatii'uuna sam'an dañoo mënuñoo dégg benn wax attanuñ benn wax attanuñ loo leen wax ñu ne rëy na loo leen wax rek ñu ne hop subhaanallah loolu rëy na ndax fekk na yow sa tur yi moo fatt moo tax tur yee fatt waaye nag yàlla waxaat demaat ba si kanam mu ne sama aay yi kenn du ko weddi lu tooñkat yi léegi nag tooñkat yi ñooy ñan tooñkat yi dëgg ñooy mëcc suuf bi ndax dañoo am fanaaw fi zaat rek yam fa yamale yàlla foofu fakk nañ melo yàlla fakk nañ tur yàlla fakk nañ firi waaye jëm yàlla lépp luñ wax ci yàlla ci xam-xam ñu ne amul weddi kon tooñ nañ moo tax bàyyi ne isnaani laysa minni ñaar bokkul ci man bokkul it ci tariqa bi majzuub mooy ki ñax tàkk ci yàlla te amaatugul suluk doxi seyru fillaay bokkul ci man wa saalikun lam yajud ak ki suubu ci yàlla te amagul des bu ci yàlla bàyyi nit ne la bokkul ci man te ñaar ñi ñoo fees aalam bi yàlla na dëgg la inna ya'juuja wa ma'juuja mufsiduuna ya'juuja ak ma'juuja ñoom dañuy yàq suuf kon ndekete ñetti kuréel moo fi ne ñaari kuréel yi baaxuñ benn kuréel rek moo baax ñi demaat ba si kanam bàyyi wax ne ñaara fi ne ki jël dëgg andi ko jëlee ko ci yàlla ki andi dëgg ñett fi ne ki jël andi dëgg jëlee ko ci yàlla ak ñi ko dëggal ak ñi ko wet ki andi dëgg jëlee ko ci yàlla ak ñi ko dëggal ak ñi ko wet ki dëgg andi ko ci yàlla mooy Seydina Muhammad ñi ko dëggal ci jamono tey jii mooy ñim ànd ak waaye ñi koy weddi nag mooy ñi ko beddi rek ñi rek a fi moo tax Baay Ñas jàngale ne kooku mi ngi woote jëmee ci yàlla ci bépp nasiha daal xalqa lil mawla bi kulli nasihatin fa labba allazi qad zaala anhu shaqaa Baay Ñas nee na kooku mi ngi woote jëmee ci yàlla ci bépp laahi biir mi ngi laahi biir ñi rek mi ngi andi ay alquran di ko teg di ko jàpp di si jàngale yàlla lépp mi ngi ciy jàngale yàlla mi ngi woo nit ñi suba ngoon ku dégg ba teg waaye bàyyi na fa labba allazi wuy na ñi nga xam ne qad zaala anhu shaqaa ñi nga xam ne toroxtaange moo dañ ci ñoom ñoo ñoo wuyu ñi toroxtaange dañ ci ñoom bàyyi ci ñoo ñoo wuyu mu dema ba si kanam mu ne daa
الخلق للمولى فمنه مصدق ومنه جحود كافر لم يسلم mi ngi woon mi ndaa foo ni demee leen ci yàlla fa minhu am na ñoo xam ne musaddiqun dëggal nañ ñi ne waa ji wax waaye nag wa minhu jahudun am na ñoo xam ne ñoom dañoo inkaar kaafiru nekk yéefee ñoo xam ne lañu salli mi duñ mës a jébbalu ci wax kon ñaar ñi rek ñoo fi nekk kon waa àjjana ñoo fi nekk ak waa safara ak ñooñ laaraf waa safara mooy ahlu xijaab waaye laaraaf mooy pii bi nga xam ne moo gën a bon laaraaf moom noppalu woo mbugul maanaam yow duggoo àjjana duggoo safara si diggante bi nga dañoo lakk genn wàll gi bàyyi genn wàll waaye am na koo xam ne moom léppam àjjana la àjjana jooju nag ñuy wax soriwul alquran dafa wax ne wa uzlifatil jannatu lil muttaqiina xayra danañ xëccal àjjana ñi ragal yàlla bañ xam ne àjjana soriwul kon ana àjjana yàlla mu ne wa uzlifatil jannatu lil muttaqiina xayra danañ xëccal àjjana xëcc muy zoom di ko xëcc bañ xam ne àjjana ni mi ngi nii teew soriwul àjjana ñun bokk ci nga ñun taalibe sang jaay yi ñun bokk loon ñi nga xam ne ñu ngi xaar àjjana bu yàlla digge fële sabara bu yàlla tëggoo fële ñun lépp la ñu sang jaay wan tey lépp la ñu sang jaay wan ne nañu yàlla moo wax ci alquran yi da ngeen a jàng ne asamaan yàlla da koy lem ak suuf yàlla da koy lem yawmal qiyaama yàlla day lem asamaan lem suuf jëlee ko fi gars yi ñoo wax loolu sang jaay ne gannaaw yàlla lay atte jaam ñi te ci jaam ñi ci suuf si la ñuy taxaw bu yàlla lemee suuf si fu ñuy taxaw bu yàlla demee suuf si fooy taxaw ñu ne ba léegi asamaan suuf dañ koy lem daf fiy jógee sang jaay leen li ngeen wax noonu déglu leen wa ahsanu tafsir tafsir quraan bil tafsir li ci gën du da ngay jël grammaire di ko firi alquran da ngay jël bayaan di ko firi alquran ay alfiya ibn Maalik di ko firi al déedéet alquran moo mag loolu alquran moo mag loolu léegi sang jaay ne yàlla wax yéen jàngee ne yàlla wax ci alquran ne wa ammal lazina su'idu fa fil jannati xaalidina fiha maa daamat samaawaatu ñi dugg àjjana àjjana la ñuy sax fii ak asamaan ak suuf ñu ngi fi ñi dugg àjjana àjjana la ñuy sax fii ak asamaan ak suuf ñu ngi fi te ku dugg àjjana dootoo génnati kon est-ce que asamaan si dana fi jug bi ngeen yàgg est-ce que suuf si dana fi jug kon luy asamaan luy suuf. yàlla wax ne yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samaawaat wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar bis bi ñuy wattee asamaan ci beneen asamaan suuf si ñu wattee ko beneen suuf kon foofu am ram sax waaye it jaww ji danañ ko wattee beneen jaww bu li amee rek wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar yàlla feeñ bu li am rek yàlla feeñ asamaan si dañ koy wattee beneen asamaan suuf si ñu wattee ko beneen suuf te yàlla bu waxee asamaan ak suuf lemaale na jaww ji mujjee ko beneen jaww bu li amee rek wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar yàlla soo ko feeñ kon wal amru ghayru marid sang njaay ñëpp ñoo war a xomatu topp ko ndax li muy wax nii moo gën a leer jant bi lii foo toog boo lambee gis ko foo lam rek dafa bon yàlla dafa wax ci alquran ne alxabisaatu lil xabisi wal xabisuuna lil wa tayibaatu lil wa tayibuuna lil yàlla mu ne ñi bon ñi jigéen ñu bon ñi nañ sëy ak góor ñu bon ñi góor ñu bon ñi nañ sëy ak jigéen ñu bon ñi góor ñu baax ñi nañ sëy ak jigéen ñu baax ñi jigéen ñu baax ñi nañ sëy ak góor ñu baax tu fekkee sharia bi nga jàngoon noonu loolu mooy sharia lii du sharia lii du sharia sharia danga dal la góoru julli takk jigéen yu yéeféer pour mën koo convaincre dugal ko ci islam ay bi ñoo tëddee nii kon lan la looy def te ngaa dem téere yi
te ñëw ci téere bi li ngeen di liir ci seen téere yi mu ngi dend ak yéen bu leen xañal laaj leen ko sang barxam ne li ngeen di liir ci seen téere yi mu ngi dend ak yéen bu leen xañal laaj leen ko sang barxam yàpp yow naar gedd ku ko lekk daw na tuddoo naan njëriñ da ca ñamut gëm leen sang barxam kon mbir yi mi ngi fi tege rek mbir yaa ngi fi tege rek kenn mënu koo laal ba pare bañ ko bala loolu mënul nekk ay dana ñëw gën a la jël yàlla nee na az-zaani laa yankihu illa zaaniyatan aw mushrikatan njaalokat bu góor bu mu takk lu njaalokat bu jigéen wala bokkaalekat nit ki noonu tamit njaalokat bu jigéen bu mu sëyeeg lu njaalokat bu góor waa lii nuñ koy def lii nuñ koy def te yàlla bu waxee ne góor ñu baax ñi nañ takk jigéen ñu baax ñi jigéen ñu baax ñi tamit nañ sëyeeg góor ñu baax ñi góor ñu bon ñi nañ sëyeeg jigéen ñu bon ñi jigéen ñu bon ñi sëyeeg góor ñu bon ñi yàlla vérifié waa di li mu wax ne dana am gàcc yàlla dana rusloo boppam nga ne maa waaw nuuxun yonent la ci ulul azmi mina rusul la bokk amoon na jabar ci bopp yonent yàlla luut yonent la am na jabar ci bopp kon naka aayeen daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata kaanata taxta abdayni min ibadina salihayn fa xaanataahuma falam yuxniya anhuma min allahi shay'an wa qiila udxula annaara maa ad-daaxiliin Firawna moo gën a bon ci kaw suuf Firawna bi nga xam ne Firawna moom amoon na jabar joo xam ne moom ci xuuru ay lay bokk ci jabaru yonent yi lay bokk te Firawna ku bon la woon te takk na Asiya bintu Mazaahib Firawna ku bon la am jabar ju baax kon lii affaire bi ni ñu koy def affaire bi lan la affaire bi lan la alquran yàlla dafa wax mu ne wa laqad darabnaa linnaasi fi haadha alqurani min kulli masal la'allahum yatafakkaruun alquran ji man yàlla maa ko léebee nu ne laa ko léebee kon léeb la yàlla yooyu nu ne laa ko léebee la'allahum yatafakkaruun ngeen mën a xalaat dama ko léebee nu nekk rek pour ngeen mën a xalaat kon léegi est-ce que du firéeku léegi est-ce que du firéeku am na loo xam ne sang bi sang bi dafay wax ñuy ree mooy que ne ni ngay jullee buñ ko firé woon ci olof day ñaaw sa julli yii ngay xiyaamu léegi boo ko doon wax ci olof bu ñaaw billaahi lazi laa ilaaha illaa hu boo ko doon wax ci olof bu ñaaw xam nga ne kabaar rek dagg saago nay kabaar jàng Faatiha nga ne fa qutti'a daabirul qawmi lazina zalamu yàlla nee na dinaa xotti taatu ñu weddi yàlla lii lay firi rek amul leneen lii lay firi ñaaw lii alquran la ba amutoon ñu ko wax ba pare yàlla wax yàlla ne dinaa xotti taatu ñu tooñ ba pare ne alhamdulilah rabbil alamin yàlla dafa saaga ba ne alhamdulilah rabbil alamin lii lan moo tax ma ne la Sang Njaay mi dañ ko fi baax xaaral bii penku ba sow kaw ak suuf nday joor càmmoñ Sang Njaay bi ma léegi yow lii nga jullee ba pare nga tàng Faatiha ba pare wax lii la allahu akbar ba pare julli gi ñu koy nangu te yaa ngi koy julli ñu koy nangu kon lan la yaa di xas benn waay si suratul qalam
nga jàngal Faatiha ba pare di xas Walid ibnu Mughira yàlla daan ko wala tuti' kulla hallaafin mahiin bul topp koo xam ne gëñkat la foo ko fekk ngay gëñ nekk mahiin nekk ku doxat hammaazin koo xam ne foo ko fekk ba ngay regeju mashaa'in binamiim koo xam foo ko fekk ba ngay dox di rambaaj mën naa indil xayr yi ma ngay tere nit ñi yiw mu'tadin ma ngay jalgati asimun ku bëri bàkkaar wa tullin yàlla ne ko ku wanga mooy da ngaa rëy ginnaaw baada zalik gannaaw loolu zanimu doomu njaaram ba wax ko bëri allahu akbar da ngay noonu l'islam du caaxaan l'islam du ay caaxaan lii bu fekkoon olof la rek ku taxaw boo taxawee ngay jul ak ku taxawee saaga bu fekkoon olof la rek kon mbir yi am na lu nekk ci ginnaaw mbir yi lu nekk ci ginnaaw loolu la alxuraan ji ngay jàng ay buñ demee ba xorolom di ci wax xorolom wax na ci xolon waxuma la sax wax nañ waaye am na ci saaru xorolom am na ci te nit a gën xorolom nit a ko gën jargoñ am na ci suuratul Ankabut lii yëpp naka lañ koy def waaye nag la Mawlaana Cheikh Ibrahim waxoon ne nahnu al-uulaa bi rasul wasal wa nahnu ahlul hajj wal arkaan ñun Cheikh Ibrahim ñoo jàng téere bi waaye laa jël téere bi nag téere baa ngi nii kon téere bi nit téere boobu nag Sang Njaay dafa ñëw jàngalee gars yi yëpp bu ne jàng na alquran Sang Njaay dem jàng na alquran ñu ne ko waaw mu ne alquran jàngagu leen ko alquran kenn du ko jàng alquran kenn du ko jàng nit ñi foo ñu fàttali leen wax yi doon sa sax bi wax ci ginnaaw lu yàgg te yéen yëgu leen ko ñu waxal leen ba xam ne góor gi yàgg naa wax yéen a tëx rek yéen a tëx wa izaa qara'ta al-qur'aana ja'alnaa baynaka wa bayna allaziina laa yu'minuuna bil aaxirati hijaaban mastuura yàlla wax na yow sallallahu alayhi wa sallam ne ko booy jàng alquran te day def diggante gars yi la di xijaab kiiraay dañuy def seen moo tax li ngay wax duñ ko dégg duñ ko gis Sang Njaay ne alquran duñ ko jàng duñ ko mës a jàng ah nga dem am na ku ko wàccee junne yoon mu ne doo ko jàng alquran mooy firi luñ lënkale nag loo koy jàng par exemple pépp dugub bi dund gaam ca biir nga tax ba gubbaa kere lépp a ngi fa waaye est-ce que mën nga koo jàng foofu mënoo koo jàng sang bi lan lay jàng mu ne furqaan yàlla ne wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'ahu ala alquran jooju nga xam ne kenn mënu koo jàng faraqnaahu dañ koo tàqali li taqra'ahu ala naas ngir nit ñi mën koo jàng kon Sang Njaay sadaqta yaa mawlaana sang Barhaamu Njaay li ñuy wax nii yëpp benn bu nekk alquran lépp loo wax lu ne bu fekkee lu xam yàlla lem ko teg su fekkee aaya boo jël jàngale lu xam yàlla teg ko teg jël ko teg yàlla ne inna allaha laa yastaxyi an yadriba yàlla rusut yàlla si boobu moo rusut moom di jël exemple ci lu mel ni yoo bu maa fawqaha ak lu kawe yoo ñu ne yoo lu kawe yoo mooy ñay yàlla déglu sang bi ne xool yàlla wax fa amma alladina amanu ñi gëm yàlla fa yàlla mun a ñoom dañoo xam ne annawul xaqu affaire bi xaqu la yàlla la lépp bi yàlla la wa amma alladina kafaru ñi weddi yàlla nag fa yaquluna maza arada allahu bi hada masala dañ naan waaw yàlla moom lépp bi lu mu ci nam waaye xoolal yudillu bihi yàlla dana réeralee ci lépp bii kasiiran ñu bari wa yahdi bihi kasiiran mu gindi ci ñu bari waaye wa maa yudillu bihi illa al-faasiqiin faasiqiin rek ñoo si réere ñan ñooy faasiqiin alladina yanquduuna ahda allahi min ba'di miisaaq ñi nga xam ne dañoo firi kule rek yàlla gannaaw bañ ko faxtanteewoon ak moom kon yàlla yoo bi muy lépp lan la ñey woowu lan la Sang Njaay ne ci misaal rek yàlla jëmmam lay lépp ak xalifaam jëmmam lay lépp ak xalifaam jëmmi yàlla ji ñu ngi misaal ñey wi waaye yoowu yàlla wi mooy misaal xalifa yàlla ñey wi dafa rëy lépp lu wë gis nga lépp lu yoo bi lépp lu ñey bi am yoo bi am na ko
lépp lu ñay bi am yoo bi am na mooy lépp lu yàlla am ñu ngi ci xalifaam bi fu yàlla di yegg yàlla rek xalifaam bi yegg na nu yàlla péegee rek xalifa bi péegee na أحاط بسر الحق أيوه بكل وهو بكل فهوم والمعاني وهو الكنز moom moo peeg yàlla bépp ak peeg la ko peeg ñay wi nga ne yoo day naaw waaye ñay du naaw sax ñaay ne leen loolu man toll naa la bu yàgg gis nga zaatu rëboo la ñay zaatu rëboo la moom mi ngi ne dingi fi mu dinga rek waaye nag ñay waaye nag yoo bi nag moom su nga yoo mooy naaw ci biir zaatu moom mooy Seydina Muhammad moom day naaw ci biir zaatu dugg biir xaqaayatu nu boyi naaw dugg biir wilaay naaw ndax moom mooy yow yàlla bi moo tax zaatu rëboo la waaye kii naaw kii tourné ci biir zaatu mooy Seydina kon xoolal yàlla waxaat ci boppam ne inna alladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha laa tufattahu lahum ñi weddi suñu aaya yi kazzabu bi ayatina ñi weddi suñu aaya yi léegi aaya yàlla yi mooy lan aaya yàlla yi mooy lan laa tufattahu lahum abwaabu samaa duñ leen ubbil bunti asamaan bi bunti yi bari na waaye asamaan bi benn abwaabu waxul abwaabu samaawaat la abwaabu bunti asamaan bi lan mooy asamaan bi luy bunti wala yadxuluuna al-jannata ñoom duñ dugg aljanna xataa yalija al-jamalu fi sammil lu dul gëléem jaar ci bën bën a puso bu gëléem jaar ci bën bën a puso dañu dugg àjjana yow zahir bi est-ce que gëléem mën naa jaar ci bën bën a puso gaa yi ne loolu mënul nekk da nga ñaan ne mën naa nekk gëléem day jaar ci bën bën a puso al-aalimu ala al-haqiiqati man yuskilul waadiha wa yuwaddihul li siati wa kasrati wa xusni wa taxqiqihi Cheikh ne borom xam-xam dëgg day ñëw lëntal li leero waaye leeral li lëntoon xam nga ne yow xam nga ne ñay mën naa jaar ci bën bën puso yow ñay sax ñay gëléem mën naa jaar bis fereeta sax ñay gëléem xaju fa waxuma laa bën bën a puso sax nga ñaay ne la gëléem xañ na ci bën bën a puso boo xamee nii ñay wi ak yoo bi demee rek nga xamee noonu la gëléem ji ak puso bi demee noonu la demee rek mu misaal ko ne gars yi dañ ne ba yes moom kenn mënu koo doon ndax moteuru camion xaju ci R4 sax nga ñaay ne moteuru camion xaj na ci R4 xam nga camion dafa rëy R4 dafa ndaw nga xeeb ko da ngay moteuru camion xaju ci R4 mu ne yàlla nee na moteuru camion xaj na ci R4 inna xalinal yàlla camion la bu dalee sa kaw nga de yàlla moom buy wàcc sa kaw nga effacé ko inna xalinal amaanata moteuru camion bi mooy wax ala samawaati yéen nañ ko asamaan attanu ko asamaan nu mu toll sax attanu moteuru camion boobu wal aat ñu yéen ko suuf si attanu ko wal jibaal ñu yéen ko doj attanu ko fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalahaa waaye nit jëmmi yàlla nit toll ak nit ni mu toll nit yéenu amaana yàlla nit yéenul asamaan attanut yéenul suuf attanut yéenul doj attanut ba pare dox si kaw suuf si du suuf si xam tut moom kon lan la yéenu sa nga jaanee du poids sa nga jaanee li ñeenu du poids amaana boobu nag kenn ka yéenu wala bàyyi na ko qawiyan ala hamlil amaanati kooku dafa dëgër ci yéen gi ñëw amaana gi waaye nekk saxiixan nit ku wér naatitan nit ku sawar wa mansuuran min al ardi wa samaa dafa am ndimbal ci asamaan ak suuf lépp la xam asamaan ak suuf lépp la xam mu ne kooku xaalam du ko wurut mukk xaalam waxtu wu nekk rek mooy jàngale xadara yàlla bàyyi sa kooku xaalam du wurut mukk ci kaw suuf si kooku nag li Abdou Thiam wax sharia bu leer sharia bi ngay wax ci moom la ne moom moo la mën a jox sharia bi bàyyi ñes dafa wax mu ne yonent yàlla Muhammad dafa yàqati bépp sharia bi fi gaa yi andi woon bépp sharia bi gaa yi andi woon bu ñëwee loolu lay avancé
kon li muy wax mooy sharia li muy wax mooy tariqatu li muy wax mooy xaqiqat li muy wax mooy maarifa kii nag mooy rahmaan yàlla moo tax kon Mawlana Cheikh Ibrahim li muy jàngale fekk nañ ko mu leer ci ban jëmm ci sàmmi ñaar lañ ko fekk bàyyi dafa toog ba si kanam ne fal masjidul aqsa wa ma adraka mal masjidul aqsa ulal qiblatayn wa saalisul haramayn wa nihayatu islaahi rasulil karim wa bidayatu mi'raj subhana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina bàyyi dafa toog naan fal masjidul aqsa lan mooy masjidul aqsa masjidul aqsa mooy Jérusalem lan luy loolu wa ma adraka mal masjidul aqsa mooy yow lan moo la xamal lii masjidul aqsa bàyyi nag xamoo ko mooy ulal qiblatayni mooy njëlbeenu ñaari qibla yi waaye ba léegi wa saalisul haramayni mooy ñetteelu xurum bi wa nihayatu israil rasulil karim mooy nihaaya rañaan yonent yàlla Muhammad waaye wa bidaayatu mi'raajihi mooy bidaaye mi'raaj mooy nihaayatul israa'i di bidaayatu mi'raaj léegi nag lan mooy masjidul aqsa te Makka danga naan Makka ni mbiri na ne Jérusalem muy masjidul haram masjidul aqsa masjidi haza bàyyi na moom laajtewul lan mooy masjidul haram laajtewul lan mooy masjidul haza waaye masjidul aqsa la laaj boo xamee kuy masjidul aqsa moo tax ñaari masjid yi am masjidul aqsa moo tax masjidul haram am moo tax masjidi haza am bàyyi def moo tax yonent bi am moo tax Cheikh Tidiane pour nga dee moo tax mu ne fal masjidul aqsa wa ma adraka mal masjidul aqsa mu ne ulal qiblatayni mooy njëlbeen ñaari qibla yi mooy kan ak kan seen njëlbeen kan la wa saalisul haramayni boo wàcc ci abadaani moo taxaw ca ñetteel boo wàcc ci abadaani moo taxaw ca ñetteel wa saalisul haramayni wa nihayatu isra'i rasulil karim foofu mooy nihaayatu rañaan yonent yàlla Muhammad moo tax faraaw ci bàyyi wa bidaayatu ba xaw tamit fan la commencé Cheikh Ibrahim la commencé lii dafay daal est-ce que lii ab yekk fi taajoo rek mu nekk ab ëmb rek waaye kenn mënu ko ki ñëw nag diverger affaire yi mooy Mawlana Sang Barhama Ndiaye kon ñu ngi gërëm yàlla di gërëm Mawlana Sang Barhama Ndiaye di wax ne wal amru xayru marid wal amru xayru marid tamassak loolu foofu lu wax loolu dañ koy wax de tamassak bi asyaari nabi bàyyi ngeen teel a jàppal man du ma nangu taaliba Cheikh Ibrahima Niass taaliba Baay ni Baay toll ni Baay toll nan la altaqi fi xayaati fawqal kibaari bonkari damay jógi seen kaw dal la altaqi fi xayaati sunnatan wa fawqal kibaari bila kaddin wala taami la altaqi fi xayaati sunnatan wa fawqal kibaari bila kaddin wala lii moo leen xamal ne taaliba Cheikh Ibrahim dara warul rëy ci kanam taaliba Baay dara warul rëy ci kanamam ba tax lu di ko yiir Mawlana Cheikh Ibrahim walam yakun lil aqtaabi qabliya misla ma li zal abdi min faydin yaruuhu sanaa xut bi fii jaaroon mel ni man Cheikh Ibrahim mel ni man kon bul jël keneen di ko teg ci kanamu Cheikh Ibrahim bu la kenn yiir Cheikh Ibrahim téere Baay yi bàyyi la téere kafaaka sanaa yi daawatan sama woy yi nara doy ñaan sama woy yi nara doy càggute fo xam-xam bàyyi dina xusi sanaa minal muhibbi jëlal tagge yi nga xam ne moom la Barhama taggee yonent yàlla Muhammad nga jël ko taggee ko yonent bi bul jël tagge keneen xusi sanaa minal muhibbi kaadibihi Barhama xaysal wara Barhama mi nga xam ne mooy xaysul wara kooku mooy baxru antaaj waaye kii yow nga nekk kii nekk sa sëriñ ngay am looy réer ci kanamam am na ñoo dina ko yiir xusi sanaa
lii moom dama sax jàppal bi asyaali nabi ci mbicci yonent yàlla Muhammad mbiccam yi mu taabiyaan nga topp mazaahibahu ay mazhabam waxul mazhabu diw de diw mazhabu yonent bi wal muhdasaat yuñ sos yi mooy mazhabu diw muhdasaat falaala bu ko topp bu ko laal bu ko laal mukk boo paree nag bàyyi dajale mazahib yooyu yëpp la bàyyi dajale ci benn mazhab na wa in saaluni an habibi bi ngeen ma laajee kuy sama sopp bi ak luy sama mazhab tey benn mazhab bi moo am jawaab yi sama tontu rasulullah mooy yonent yàlla Muhammad kii ne sax bi ngeen ma laajee damay tontu immédiatement mooy yonent bi rek yonent bi aywa amul leneen du ma nataru leneen sangi Njaay ne bàyyi li wax alquran la ma ne ko sangi bi bu ne waaw alquran la de mu ne tamassak bi asyaali nabi mutaabi'an mazaahibahu topp jàppal bi ci yoon yàlla Muhammad nga toppi mazaahiba bi mooy walzina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana xëy sangi Njaay ne aaya boobu bayti boobu mooy walzina jaahadu fiina lanahdiyannahum ñi jihaad ci ñun yàlla yéen a wan ñun yàlla suñu yoon yi mooy mazaahibahu ñu parewaat ñu dajewaat lépp lemaat ko ci benn yoon ci benn mazhab yàlla wa anna haza siraati wala tattabi'u fatafarraqa bikum an sabil kon wa in sa'alu an habibi wa mooy aaya boobu kon nit ñi dañ ñëw ci Sang Njaay dañ bàyyi parparloo bi sang kenn la mooy Sang Njaay sang Njaay la rek Sang Njaay li nga tax a nekk sang xam nga loolu moom iñaanu wallaay pour tontu bu ndaw rek mooy iñaanu xamul ndax yoon yàlla moom moo ne alxasudu laaya ku iñaan du nekk sang est-ce que bi iñaan doon tudd sang point rek tontu bu ndaw rek bu ndaw la rek bu tuuti rek te yoon sa laaj dara ne du dugg aljanna koo xam ne lu toll ni bépp suuf mi ngi sa xol ci keñam wala rëy kon alhamdulillahi rabbil alamin yoon subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim أبانيا سر خلق بين مساني